internetu Bataaxal TV maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme ni ñu koy defee saa su ne ku ne xam na ne nag fu ndaanaan nekk dama fay dem seeti ko ñu sekk ak moom waxtaan wu am solo waxtaan ci moom waxtaan ci carrière am tey nag maa ngi kër ndaanaan su ma nee maa ngi kër ndaanaan kenn du lim génération bi nga xamante ne ci la bokkoon te doo ko ci boole kooku mooy kan kookoy Secka borom lëmbalu naax waaye tey nag suñu papa jooju tax mu jóg benn yoon doomam bi nga xamante ni moo lëmbee TikTok bi lëmbee réseaux sociaux yi moom laa seeti tey kookoy kan kookoy Cheikh Secka Cheikh maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna si Mhm. di la delloo sa wàccuwaay di la wax ni massa ndax sonn nga ci yoon bi maa ngi lay ziar kooku mooy Cheikh Secka. kookoy Cheikh Secka li ma naan doomi ndaanaan daa war a jàngi bëri ndax bés dina ñëw ñu ñam ko bés dina ñëw aussi mu sëgg bëri kookoy Cheikh Secka comme ni mu ko annoncé moom la doomu suñu papa Père Secka ñu gën koo xam nag ci Cheikh Secka Cheikh boo ñu doon présenté kan mooy Cheikh Secka lan nga ñuy wax. waaw Cheikh mooy xale bi nga xam ne tamit moom xamul lu dul aar bëggul lu dul aar ndax tamit buñ ne doomi mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la mësa ñëw comme li nga wax léegi man bu ma lu ma def damaa war a sëgg bëre ndax tamit dañoo judd fekk suñuy parents di nekk ci aar bi waaw di def lu nekk ci aar bi kon nag ñun buñ juddoo rek dañoo war a buñ ko mënee rek dañoo war a jaar si tànk yooyu kooku mooy Cheikh Secka. kookoy Cheikh Secka Cheikh lan moo la dugal ci li nga xamante ne moo di aar ak way. waa aar nag li ma ci dugal du dara lu dul xam rek man moom ku ma xam comme ni ma ko doon waxee ak sama gars yi rek dama doon jàng waaye tamit dañoo gis aar ñu xam ne mën nañ way te tamit lii bëgg nañ ko te dañ doon jàng mais dañoo bàyyi jàng bi xam ne aar lañ xam loolu tax ñu dugg si aar bi. loolu tax nga dugg ci aar mën nañ xam ban classe nga bàyyi say étude nekk dama war a focus nag ci li nga xamante ne moo di musique. waaw dem naa ba BFM nag fa laa bàyyee. raw nga géwël yu bëri. waaw raw naa géwël yu bëri moom dem naa BFM moom. raw nga PCK. waaw raw naa ko. intellectuel yi nga bokk. waaw si intellectuel yi laa bokk. lu tax mënoo woon allier li nga xamante ne moo di jàng ndax ku ne xam na ne léegi musique nekk na loo xamante ne dafa avancé nga allier les deux. mais damaa xam ne jàng bi bëgguma ko rek lii laa bëgg te tamit kuy dem programme ay 20h di ñibbi si ay 4h war a yeewu 8h jàngi ma xam ne loolu moom duma ko mën daf may sonal. ma bàyyi jàng bi quoi fas yéene lii ci aar bi. fas yéene lii ci aar bi. donc tey jii sa papa bi mu yëgee ne da ngay def aar Père Secka ndax lu mu àndoon la. waaw xam nga rek nit moom looy def début bi moom day impossible ndax dañ la koy tere xam nga mais nag buñ demee ba yàgg ni ñu xam ni kii lii mu bëgg na ko dañ ko ciy bàyyi ndax du ma ne woon bañoon nañ moom mais nag yàlla moo dogal ma wan leen ni lii dama koo gëm dama koo bëgg moo loolu ñu bàyyi ma doxal. sa papa li muy woy moo tax nga gën a bëgg aar wala lu nekk ci yow la. non lu nekk si man la aar moom daa nekk si man ndax damay yeewu di wayantu man fu ma nekk damay wayantu waaw looloo tax mu ne xaaral ma dugg si. sa papa mës nga ànd ak moom ci programme n'empêche que bàyyiwul musique mais dafa xaw a off tuuti doon nga ànd ak sa papa ci li nga xamante ne moo di ci ay programme ak ay orchestre muy tëgg première partie muy tëgg deuxième partie yu mel noonu ndax. non loolu moom mosul am non mais am na mais yàggul dara. fan yii la rek mooy bi mu doon def sargal jigéen 8 mars bi maa tëgg première partie bi. Cheikh Secka ñu bëri nee nañ da ngay way wala da ngay comédie. non man dama si xool nañu xamal laa ko sax je ne suis pas un comédien je suis un artiste la mais boo gisee xam nga artiste dañ ni artiste mooy artiste daa war a artiste yëpp nit mën na feebar tëdd hôpital di déglu Cheikh Secka mais Cheikh Secka nam parce que mi ngi way baat bi neex na mais moom cofeel gim gën a bëgg maam Cheikh Secka jox ko moo tax man damay complété fépp di nga reetaan di nga déglu neex te di nga ni ndeysaan loolu moo jafe si artiste da ngay complet looloo tax laa wutil ju bari mais nit ku comprendre da nga naan kii comédien la non parce que ni mu ko jëlee la. Cheikh Secka nag da ngay comédie nag nañu waxante dëgg. comédie wooyoo fi nag lu kenn mën a dégg nag. Cheikh Secka lan nga fi way. da ngay lii man ku ma déglu xam ne kii waykat pile la ndaanaan pile la waaw. dafa ma de xam naa fi ma jëm de incha allah te dinaa fa yegg. wala kon ñoom Pawlish ni def yoon boobu nga bëgg jël. non jamais duma Pawlish. donc Pawlish ak Ouzin Keita. non duma Pawlish du man Pawlish daa mos a Pawlish da nga xam mos a gisee ñu ne Pawlish mooy tëgg mariage bi wala Pawlish mooy waajal lii nii mosoo gis Pawlish day xëy di wax suba ba ngoon di def ay comédie am mais duma Pawlish moom. te yow artiste nga. artiste bu mag bu teg boppam fu sori.
mais ay bibis yi ngay àndal nag ñooñu ay ñoom tamit ay comédien lañ moo tax ñu teg la taf la ci côté boobu tamit. non bibis moom bibis dafa dof. Hmm? bibis dafa dof mais xam nga rek danga koy jàpp nga dof boo gisee dof dangay rànkati danga koy rànkati man bibis damaa xam ne dafa dof bibis daa mën a way. est-ce que bëggoo ci woon buzz tamit. non non bibis maa ko man fu ma génn ñu ni Cheikh Seck a ngi nii xanaa maa koy may doole mais mayuma buzz moom jamais. ah Cheikh Seck nag fan nga toj nag. non man fu ma génnee bu ñu àndoon nii da ngay bàyyi àdduna. Hmm? bu ñu àndoon nga ni kii du Cheikh Seck waaw ñëpp ma ràññee. kon da ngay toj nii. nga may toj dëgg ànduñu nga da nga laajul rek fu ma romb fu ma taxaw ñu ni Cheikh Seck a ngi nii. ah bibis de moo la gën a xew. kon moom bibis moom ma gën a xew na jël. mais daal moom fu ma romb. benn maa ko ëpp compte. ñaar man lu ma dugal su ma liiwee lu ma dugal laax damay dem toog fële bu ma ñëwee fekk day daw àdduna ak may xaar. parce que comédie bi la. non du comédie bi. ba pare ku ñëw nga langaamu ci turam. mais kan moo ñëw yow kan ak kan nga gis nga lim ma ni Cheikh Seck. engagé ngi nii. waaw dafa ñëw nga langaamu ci. ah ñoom ñooy langaamu ci man engagé fan la langaamu ci man ñoom ñooy langaamu ci man mais fa man dama leen may doole yéegal leen pare xool leneen. ku ñëw ma may la doole xooli leneen. kon ay engagé ak bibis yaa leen may doole. bibis maa ko may doole engagé maa ko may doole. waaw engagé doomu Sambe. doomu sam-sam maa leen may doole déggoo man doon artiste boo xam ne dof bu ñëw ma may la doole yëkkati la muy bibis muy engagé bibis a gis maa ko dafa man biyo rek ni fëlet kon loolu lu yombul. waaw dof bu ñëw man maa lay may doole man maanaam yàlla man na too loolu quoi dof bu ñëw man artiste bi ma may la doole nga yéeg après ma xooli leneen. te yow yéegoo loolu ma yéeg. kan yéegul. yow. illah. mais man Cheikh Seck li nga woy laa bëgg a xam man yow say single mën nga ñu ci ñëwal ak fi mu toll nii yaa ngi ci ñaata single. non man samay single bu ma ko doon lim fii laay fanaan man nekkuma di man damay génne challenge man sama single mën naa ko génne taf moo demee studio lu ma sa xalaat damay ñëw rek teg waay. mu dem barki Seydina Muhammad. Cheikh Seck nag dangay foo nag ku nar a def li nga xamante ne moo di carrière li nga bind say son préparé say album dugg studio. non man affaire bi moo toll foofu yaa ngi gis gars yi lan lañ doon jël ay caméra télé yi léegi boo fa demee loo fay fekk. ay caméra nga fay fekk ba léegi dernière génération. robot ay robot ñoo xam ne dëgg doo ay robot fa ne kan moo am temps toogati taxaw nan day caméra nit di caméra fii di jël fii ay ñetti robot la ñuy samp dem toog defe sa di kii réaliser nekk si suuf wala bu ma dëgg mi ngi noonu nag affaire dafa uma temps toog fii di bind nit na non li ma way man boo toogee di nga xam di nga naan billaahi ñuy bind gënuñu ma baax son wallahi azim. mën nga ñëwal ci sa single yi may ñu ci ñett rek yoo xamante ne say single la def na it maanaam yëngal na dëkk bi. non mais ko gis xam ne kii gàmm kii sañ kii nii njaayeen bi mi ngi toj àdduna sama yaay ba ma deeti may nag moom may góor ko sant Njaay loolu ku ne xam ne def na it. loolu dafa mel sama jàmbur la de. bongo maan yee ko moom de. bongo maan yan lañ moom. boobu bongo maan yee ko moom de. bongo maan lan lañ moom loolu maa ko moom. maa ko génne. yaa moom sama boobu. waaw ak ban. ak bi ma way ci gàmmu gi. bi nga way suñ sëñ bi. waaw bu ñu way suñ sëñ bi. ak bu ñu way son excellence Ousmane Sonko président bi nga xam ni nag ku ne xam na ni boobu dinaa ci ñëw mais Cheikh Seck waaw yi nga ma limal nii yëpp ay son jàmbur la Cheikh Seck lu tax doo jël sa yëf tamit di ko way jaayeen bi ay woyu bongo maan la waaw ay ji est-ce que yow jotul tam nga wut sa inspiration bopp sama inspiration bopp laay way man lu ma way maa ko moom yaa ko bind waaw maa ko bind boole ci comédie bi non bàyyi comédie man duma comédien yow doo bàyyi comédie man duma comédien comédien yi da ngay dem nga seeti Sanex wala nga dem seeti ñooñ mais man artiste laa artiste nga tey ji mën nañ xaar nga def duo ak sa papa Seck waaw loolu mu lépp mën na nekk insha allah yaa ngi ciy xalaat waaw mais li ma jaaxal moom fee la Amadou Bala moo tax duo bi du possible du mais élection yi léegi mu jàll bu jàllee yàlla mën naa def ñu juboo mais moom Amadou Bala quoi moo tax juboo leen instant bi sa papa lan la lay apporter ci sa carrière waaw mi ngi may apporter lu bari ndax avant tout sax dañ naan kii
liñ boo gisee rek da nga naan kii mooy doomu Secka bi balaa ngaa wax Secka muy ñaari siiw kon man màggaay yi bokkuñu de su ma nee tëll di nga ni kii mooy doomu Secka bi après nga ni Cheikh Secka wala déggoo ma parce que ressemblance bi nga xamante ne am ngeen ko yéen ñaar. non pas loolu sax mais Cheikh Secka maam doomu Secka rek maam loolu buzz la waxuma laa nag Cheikh Secka rampe ba indi boppam fii mu yegg. kon da nga am foo egsi nii actuellement ci showbiz bi. fu sori. fu sori. fu sori. waaw. kon yow fi mu toll nii Wally ngay concurrence xanaa. Wally est-ce que Wally ooy wax Wally moom mooy loolu Wally moom raw naa ko ba pare. koo raw Cheikh Secka. Wally Seck gars yi léegi boo dégg kii moo dàq woy Wally waaw moo dàq woy Wally moo dàq woy Sidi expliqué moom mooy loolu. kon ñoom Sidi Diop ak Wally Seck ngay concurrence. duma seen morom fi jamono ji ma toll moom Wally maa ko dàq way Sidi maa ko dàq way ñoo xamante dégg te dama ko waxoon de te wax boobu mi ngi ñëw nag incha allah. incha allah Wally Ballago Seck. billaahi maa ko dàq way. Cheikh Secka loo fi def ba bëgg a concurrence ñoom Sidi Diop mi war a dem Zénith Wally Seck nga xamante ne il est au sommet. yow lan nga way li ngay wax nii lépp nii damay way jàmm Sidi Diop lan la fi way. loolu laaj naa la ko Sidi Diop lan la fi way. bëri na lim fi way. ñoo xam ne dëgg mais Sidi Diop laa la wax de way na way ñëpp moo tax moo ko indi fii mu ñëw way ñëpp. Wally Seck. Wally Seck. Wally Seck lan la way sax. Wally Seck Sidi Diop way na way ñëpp Youssou Ndour way na lépp. waaw Wally Seck way na xaw lan lañ koy waxee fàtte naa Wally Seck way na ñëpp waaw. Cheikh Secka nag comédien bu dem bay concurrence Wally nag fi nga teg sa bopp wax nga dëgg sori da. kan mooy comédien. yow. duma comédien. artiste nga artiste laa. mais léegi nan nga gisee showbiz bi. waaw showbiz bi moom ak musique bi actuellement est-ce que musique bi mi ngi fay. musique moom mi ngi fay ñu ngi sant yàlla de. waaw musique moom mi ngi fay quoi ndax jàppale nañu bu baax. dañ daan toog mooy loolu du ñor dara mais nag ñu ngi sant yàlla. compte TikTok yee fay wala son yee fay. non TikTok moom jàppale nañu. waaw ndax nit bu ñu gisee Cheikh Secka lañ bëgg mu tëggal ñu nga fayee ko leen xam nga nit ñi gis la Cheikh Secka publicité li ma lii nga fayee ko leen waaw kii gis la soppe mun la kamaa la wéb lii kon loolu rek maam sant yàlla la. kon da nga am ay publicité nii. waaw ici bet publicité naa ñoom 500,000. sur TikTok. sur TikTok. loolu dëgg la ay programme tamit da nga koy tëgg ay mariage yaa ngi koy wax sa biir wax cachet yi fan la tollu mariage tey ku la soxla woon cachet mariage ñaata la lay fay pour nga ñëwal ko. waaw kuma ñun nag toll nañ ay 1 million xam nga ndax buñ paree rek dañuy bàyyi mariage dem dugg si ay soirée mais fi ne nii moom mariage ku ñu koy jël wax naa ko Pamar boo jël 1 million bul jël parce que 900,000 lañ yemoon 2023 mais ñu ngi dugg nañ si 2024 1 million ku ñu fayul duñ la tëggal mariage après nag dañuy bàyyi mariage dem si soirée yi. Cheikh Secka yow kan xew 1 million waxi tëggee foo ko teg Cheikh Secka. ak yow fan nga teg leer ak gëm-gëm nit yi looy def rek dañ ciy def gëm-gëm. te ñi ngi la koy fay. te ñu ngi ma non 1 million bi moom ba mu liwee koor gi lañ koy démarrer signé décret boobu incha allah 1 million ku ñu fayul 1 million duñ la tëggal mariage. moom li may wax du lay leer naa ñu incha allah fa leer laa koy teg buñ paree nag bàyyi xew yi dépassé xew yi ndax ku ne xam ne nag doonoo xew ñu dem si soirée yi. mais nag 1 million ku ñu ko fayul duñ la tëggal mariage. soirée yi boo ko waxee fan nga ciblé. soirée yi moom ñoo koy tëggal suñu bopp. maanaam fan nga koy tëggee. fan laa koy tëggee. fan la sa xel nekk. waaw ñu ngi tëgg ñu ngi ay Élise boîte bu bees bi. te ñu ngi la fay fekk si. te dañ ma fay fekk incha allah. Cheikh Secka dañuy politique. non man damay politique ma. damay politique gu ma gis nga def. parce que am na ñoo xam ne politique xaalis lañ ci wut man xooluma xaalis. nan nga ci wut. bëgg-bëgg ak gëm-gëm. moo waral nga génnee son woy ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko ak Diomaye man boo ko defoon ci sa inspiration bopp sax mu neex ma mais da nga jël son wu jàmbur. kan moom moom son bi. ku moom son bi. yow mi ko reprendre kan moom moom son bi. kan moom moom son bi. doon ma soxu bébé moom son bi. soxu bébé moom son bi. moom son bi Fati Ñaame Kuyaate moo ko moom. waaw soxu bébé wayaat ko mu dal.
waaw vues yu bëri waaw moo waral yow tey jii nga ma ñëw wayaat ko démb nga wayaat ko waaw ne danga ko way Ousmane Sonko ak Diomaye vie bari vues yu bëri nga yëngal TikTok bi waaw ma yëngal moo TikTok tax ma naan la del jël sa yëfu bopp mais soxu bébé kon daa sàcc yaa ko wax de du samay wax waa léegi mais dama lay laaj mais soxu bébé dakaa way man ma jëlaat wayaat ko jëlu ma wayu soxu bébé def soxu wayu ñaame kayaate laa jël te moom dëkkul fii moom fee la dëkk ñun ñoo représenté son bi fii moom fee la ko représenté Mali yow daal fi mu toll nii li ma la waxoon bi ngi bëgg a ñëw Cheikh Secka boo demee bay woy Ousmane Sonko ak président Diomaye loo tere nga jël sa inspiration bopp nga dem ba Mali jël woy Fati Kouyaté ñaame non mais dégguma de Sonko lu ma ko woy doyul te barki Seydina Mohamed su jaroon ma wayaat ko dama koy wayaat man ak Sonko ba ici repose wallahi azim Sonko way wii laa la du yam fii lu tax wayoo ko avant dañu gis Daba Sey génnee waaw Abdou Guité Seck génnee Sonko maa ko njëkk a waay Jeyla génnee boo leen déggoon yéen waa Sonko yi di ngeen dugg man Sonko sama TikTok moo ko moom demoon na sax bañ ñoo wax yow Cheikh mi mooy loolu moytu li ngeen non billaahi mais dama bëgg ñi way ñëpp ins bi dama leen a frappé ñi nga frappé Daba Sey billaay frappé naa ku way Sonko frappé naa la man leçon laa joxe leçon ku déglu way wi di nga xam ni ay dimbali ma kenn bi waaye nga xam ne ume yow dama ne ku déglu son bi di nga xam ni Cheikh Secka mi lim way Cheikh Secka mi waykat pire lañ ku déglu son bi di nga xam ni Cheikh Secka mi nekkete maam ñi ma doon tëb ñëpp dañ maa baalu ndax way wi wallahi azim ku déglu way bi ma way Sonko di nga xam ni Cheikh Secka mi du artiste bu ndaw parce que tamit danoo way réalité way luñ mën a déglu way li nga xam ni mën nañ koo campagne naam tamit campagne bi di waaj a jeex mais ñaari affaire fan man nga soxlaw ma génnee si son. campagne barki Seydina Mohamed soxlaw ma si campagne man naa way Sonko rek sama xol sedd mais barki alxuraanu karim billahi wallahi taalaahi buñ ko campagne baax na buñ ko campagne baax na mais soxlaw ma si campagne man naa xam ni way naa président Ousmane Sonko patriote yi xam ni way naa président Ousmane Sonko ñu apprécier ñu jàll si leneen ndax wayu du yam fii dama koy way ba Sonko moom du ma doyal ci moom lu ma si mënti perte naa si perte mais billahi wallahi taalaahi dama koy way est-ce que xam nga ne artiste politique mën na ko yàqal lu bari parce que dañu bokk ci camp yëpp dañ lay déglu di la bëggee man politique ñëpp ñi ngi naan man ak Seex bàyyi nit bul wët foofar mais ba léegi man damaa gumba toxlo ki ma Ousmane Sonko ba ma ko wayee bu ma si mënul am dara naa si bañ a am dara patriote nga kon patriote laa man maa bëgg Ousmane Sonko man patriote laa man nëbbu ma ko patriote laa nëbbu ma ko de bu ma doon way damay dem way ñeneen ana ñu ko def daa am sens mais tamit nit ki nga bëgg rek ngay way duma dem ni way lee naan te nekkul si man wala way bi yeggul si man loolu bàkkaar la quoi waaw intérêt la quoi ki na ma nga bëgg gisee sorti Ousmane Sonko ak loolu ak lan moo waral nga topp ko waaw mais gëm ni jeunesse bi maanaam danoo soxla président xale danoo soxla ku bees ku ñu yoro réew mi moo tax ma ni xaaral ma way Ousmane Sonko parce que nit ñi bëgg nañ ko na nga gisee campagne bi actuellement ak yeneen candidat yi ku ci nekk yaa ngi bay sawaat te élection yi ci des bareetul non yeneen candidat yi moom dëgër fit weesuwul ñu bokk ci yii nii ndax kenn déggu leen fenn kan lañ déggul kan lañ déggul laaj naa la ko waaw kan lañ déggul lañ 18 candidats waaw 18 candidats ñaari nit rek nga siy dégg kan ak kan Amadou Ba Sonko Amadou Ba Diomaye te Diomaye mooy jël affaire bi ku gis affaire yi ku gis campagne bi Sonko di nga xam ni pomme de moroomu new am na ñoo xam ne dañuy jaay seen ngor 5000 nga jaay sa ngor amu sens 5000 nga jaay sa ngor mooy waa feene loolu leer na la walaay 5000 nga jaay sa ngor kon daal élection yi mën nañ am njort ne soo ko ngay voté inshallah laa la waxtal am nga carte d'identité sax man am naa carte d'identité kon baax na kon légitime citoyen nga damay voté de patriote ak li nga woy Sonko waaw jël woyu jàmbur ñeme woo bañ am carte d'identité non am naa carte d'identité même ku amul carte d'identité sax bu ko neexee way mais moom am naa moom damay voté sama carte moom Sonko ko moom inshallah Cheikh Secka lan mooy projet yi nag mooy ñu ngi waajal lan kii nii bu lii bi jàllee bu koor gi jàllee ñu ngi waajal sama ménagère Thiat mi ngi def lu rëy di ko defal fii sargal waa Caaroy moo koy tëgg inshallah le 19 ñu ngi waajal lu rëy ñu ngi waajal tamit tëgg xéwal gi inshallah
ñu ngi waajal lu rëy caat moom ma si woo ñëpp waa caaro yi mi ngi ko sargal Abdou Salam Mbaye di sargalaale tamit Mbaye Sène di sargal Baye Modou Kane borom iPhone yi kon nag le 19 di vendredi jox nañ ñëpp rendez-vous sargal waa caaro yi waaw tàkkusaanu caaro yi incha allah. le 19 avril. le 19 avril waaw woo nañ ci ñëpp incha allah. ginnaaw ba ñu korité ba pare. woo nañ ñëpp le 19 avril. caat moom mu ngi ci woo ñëpp incha allah sama ménagère. kàddu gu mujj gi lan lay doon. waaw kàddu gu mujj gi moom nu ma def lu dul di gërëm rek ñi nga xam ne Cheikh Secka la ñuy bëggee Cheikh Secka lañ bëgg waaw Cheikh Secka la ñuy safoo di leen wax ni seen artiste moom incha allah chaque jour rek mi ngi ñëw di dëbb réew mi. artiste comédien. seen artiste un jeune talent artiste bi nga xam ni moo raw Wally raw Sidi Diop roppi Youssou Ndour mi nga xam ne dem na Finlande. comme sa papa dafa dem Finlande papa Secka. Secka mooy man liñ naan Sonko mooy Jomaay Jomaay mooy Sonko Secka mooy Cheikh mooy Sonko Secka bu demee fay Cheikh dem na fay Secka demagul fay donte nag demoon na ma xëcc ko indi ko. demoon na. ma xëcc ko indi ko. dafa demoon Finlande. ba léegi mi ngi Finlande de. demul Finlande. kay. maa ko xëcc indi ko incha allah. kon baax na. kon nag ñu joxe di daje rek beneen yoon incha allah.